da fay sét ci bodo bu bëré ak mom avant boña té ñu xamni boña mo jëk sonu contrat té ñu xamni boña mo jëk jot avant ci ñu balé bëré yëp giri bodo balé gën ko jiko dox mu yaa giri bodo gën wax jël avant délo ga sar ko mba balé gë ak boña ñu wal léne balé gë bu féké dafa dem bëré giri bodo man boña dootuma bëré ak balé gë amna droit pour tan adversaire bu ko né mom lay bëré comme mom amna droit tan adversaire bu ko né bu beuré man tamit dama am droit tan sama adversaire mo wara beuré doto beuré té ak mom ci lamb wala yow taxuma lol parce que man c'est garçon production mo teug sama combat mom état mo wax ci kenen garçon production mo teug sama combat ak balaga jox avance jox avance té yeen ngeen xam début bi yépp fu may ci bofi mais ñun wa keur boña tamit dañ leen wax ni par rapport ak suñu réunion ak buñ tok waxtan lepp ñoo buñ wuté dara rek ñun yombal nañ leen buñ xam ko tay balagay bu fekk dafa beure gribodo man boña luma beure tak mom da fay beure gribodo pare pare uma set ci ñaar adversaire waru mu kum ci tek mais man damay beure ci ak benen adversaire pour sénégal yépp ñu xam